Salaamaaleykum Aba naa def no stress naa def naka yitte yi baa yaa ngi ci jàmm naka coono yi ana mami jaam num def baa mi ngi ci jàmm rek alhamdulillah waaye yow ana Mohamed ay Mohamed jamono yële ca gannaaw de maa ngi ko gis ci Sénégal sapon gi muy football maa ngi koy tooñ de naan ko yow baa di nga mën a football sa baay de mënul wallaay asim maa ngi koy tooñ de naan ko yow de sa baay mënul baa di nga mën yaay maa ngi koy tooñaale sax naan ko yow de léegi garaaga waaye Mohamed al na ko yàlla sàmm waaye wuy ma Aba s'il vous plaît waaye yow yaa jiite TikTok Afrique wala Aba TikTok Afrique yaa ko jiite waa man de Aba bu dee yaa jiite TikTok Afrique war ngaa wax ci samay biir Aba man sama TikTok de sama vidéo yi la ñuy war di supprimer rek vidéo bu ma dugal bu amee semaine ñu lañ bëj ko xool ko ne ma consigne sanitaire xaw ma lan am na luñ may wax de rek supprimer wallaay asib loolu de lañ may def vidéo bu ma dugal daal ba mu commencé am succès rek TikTok supprimer ko ne ma yaa xaw ma lan sanitaire muy la ñàkk ak man waaye wuy ma Aba s'il vous plaît bu dee yaa jiite TikTok waxal ak ñoom ne man offensé wu ma kenn wallaay asib offensé wu ma kenn man samay vidéo jàmm laa ciy wax ka foo ak ree xaw ma lu ñaaw waaye ñoom de dañuy supprimer rek wuy ma ñoom dégg nañ wolof Aba TikTok xanaa ñoom dégguñ wolof buñ déggoon wolof duñ supprimer sama TikTok yi sama vidéo yi wallaay asim buñ déggoon wolof duñ supprimer sama benn vidéo laay TikTok sonal nañ ma fan yii daal Aba yow it xam naa defalal yàlla rek nga wax ak ñoom dégg nga boo leen mënee bind message wala dara moo tax leen ne kii nii borom réew mi moom li muy def am na solo waru leen a supprimer vidéo am dégg nga waaw góor Aba new stress wala asim moo xorom rek